asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme OBS Studio de A à Z. vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag comme ni ñu leen ko waxoon mooy vidéo numéro 7 dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy def direct utiliser OBS ak Facebook comme ni ñu koy defee ci YouTube noonu lañ ko mën a defee ci Facebook. ñu bëri nag live Facebook li ñu ci xam mooy jël sa téléphone teg filmer li sa téléphone di génnee nga def sa live. waane live ak OBS ak plateforme bu mu munti nekk nga defee live ak li nga xam mooy logiciel streaming moo xam OBS moo xam beneen moo ëpp avantage parce que daf lay jox liberté nga mën a manipuler sa live ni nga ko bëggee loo ci bëgg a def mën ko ci def te loolu caméra bi directement bi nekk ci appareil téléphone wala ordinateur bi day limité du la mën a jox liberté boobu nag vidéo yi ñëw ci kanam dinañ ci ñëw muy yi nga xamante ni mën nga ko ajouter ci sa live dinañ ci ñëw benn par benn lu si nekk ñu def ko vidéo boppam. vidéo bi si topp moom dañ lay wan ni ngay defee ñaari live yi bokkul ci benn OBS def benn live bi di daw Facebook en même temps di daw YouTube waaw vidéo bi di ñëw loolu lañ lay wan incha allah rabbi bu tey bi nag dañ lay wan ni ngay defee live bu simple rek ci Facebook. donte dinañ ñëw nag def beneen vidéo ci Facebook bu gën a xóot expliquer la li nga xam ne mooy studio Facebook bi en détail. voilà mais bu tey bu nag live bu simple lañ leen boo xam ni ñëpp dinañ ko mën def li ngay def boo ñëwee sa Facebook lan la da ngay ñëw nga cliquer fii ñu def vidéo en direct ak fu munti feeñ nag feeñee fii nga cliquer ko bu feeñoon fii nga cliquer bu feeñee fii parce que comme Facebook bi ni mu feeñee nii mën nga dugg sa Facebook bañ a feeñee nii Facebook bi maa ngi ci fil profil bi fu mu nekk nii ak profil actualité yi mooy fii actualité yi daw fa laa nekk nii nga su ma wàccee ji nga fil actualité bi la voilà. léegi ci kaw toujours xam daf lay demandé daf lay jox option pour nga poster mu defal la vidéo wala photo wala vidéo wala humour vidéo bi mu jublu si vidéo direct bi photo wala vidéo bi ay sticker xeet googu fii ngay cliquer su doon da nga bëgg a def post tamit ba léegi si sa version mën na indi fii mu mel nii nga bëgg a def post mu indi la option mu mel nii su indi option mel nii tam ba léegi ci bii ngay ñëw vidéo en direct même chose la soo cliquer vidéo en direct lii nag moom détail la rek ne la bienvenue la mën na feeñ mën na bañ a feeñ voilà page bi moo ci am solo page bi bu génnee lan ngay def nga ñëw fii xonk fii lancer un direct ngay cliquer bul cliquer événement pour yeneen programme la voilà nga cliquer fii lancer un direct configurer une vidéo en direct nga cliquer soo cliquer dina charger beneen page bi nga xamante ni moom moo la indi studio bi pour nga configurer direct bi si daw fii lay feeñ fii moo lay wax sa caméra nga bëgg choisir caméra ordinateur bi nga bëgg choisir wala logiciel voilà xaaral ñu tëj boîte de dialogue bi voilà lu ñu ne ko logiciel bi lañ bëgg choisir après sa titre nga bind ko fii du obligatoire nag facultatif la nga bind sa description am da lay neex nga def titre parce que live Facebook ñu bëri duñu def titre parce que vidéo bi la ñuy dugal noonu pour nit ñi seetaan titre intéressé wu leen ci parce que nit ñi du ñëw Facebook pour def ay recherche ay vidéo loolu moo tax Facebook yu bari maam amu fi solo yu ñu def ci studio direct bi nit ñi duñ ko utiliser parce que nit ñi soxlawuñ ko bu dee YouTube nag c'est différent YouTube live bi ngay def nit ñi dañ koy mën nañu rechercher pour gis ko ba pare nit ñi tamit boo defee live ba pare bu nekk vidéo boobu dafa war a optimiser pour nit ñi di ko mën a gis di def ay recherche muy feeñ loolu dafa ko def ci am différence ak Facebook mais c'est normal parce que plateforme bu nekk li tax ñu créer ko loolu moo fay dominer waaw Facebook bi ñu koy créer dañ ko créer pour def ay information personnelle ak poster ay photo say yow sa bopp li aju sa yow ak say journée li nga ciy def say activité nga koy dugal sa Facebook pour say xarit mën ko gis YouTube bi ñu koy créer dañ ko créer uniquement pour partager vidéo kese leneen li ci amee dañ ko ci yokk mais idée bi de base bi partager vidéo la kon conception yi ñoo bokkul lu ñu defaree algorithme yi bokkul voilà léegi bi li amee suñ titre buñ neexee ñu def fi buñ description buñ neexee ñu def buñ neexee ñu bàyyi li ci ëpp solo lan la lii muy clé streaming bi moo ñu ëppal importance waaw ñu yëkkati tuuti mu feeñ nii léegi nag selon option bi ngay def léegi-léeg mën nga copier clé bi kese dem comme nga def comme ni YouTube def léegi clé bi rek ngay copier dem su dee logiciel boobu daf lay laaj RMTT bi nga ñëw fii ci suuf nga cliquer fii nga fii flèche bi mu wàcc indi la tuuti yeneen information bii ci suuf ngay jël RTMP bi clé bi itam bu dee da nga koy soxla nga jëlaale ko voilà bu dee soxla nga bàyyi léegi nag fii am na lu fi am tuuti clé bi xam nga mu ngi feeñee te bu dee YouTube maa ngi la doon wax ni clé bi ku ko jël mën na ci def direct mais Facebook ñoom liñ def fi mu ne nii su ma génnoon Facebook bu duggaat clé bi day changé Facebook noonu lañ def clé bi boo génnee duggaat rek day sa nekk clé bu bees voilà loolu mooy avantage bi fii léegi nag fii ci suuf bu dee ba nga bëgg clé bi ñu garder la ko bañ koo changé même clé bi nga xam ni sax booy def direct moom ngay utiliser fii ngay coché ñu garder la même clé bi
soo defee clé bi boo ko lancé muy daw direct bu fekkee da nga ko def nii ba pare te defoo si direct ba mat 5 heures de temps te nga copier woon ko clé bi day annulé wu comprendre nga voilà boo ko bénnee mu généré wu rek da nga ko war a copier def sa direct sinon boo duggee Facebook génn Facebook ñëwaat clé bi day dem nekkaat bu bees voilà su fekkee da nga ko copier woon génnaat mën nga dem mu dugalal la erreur fekk yaa génnoon ñëwaat te bàyyiwoo ci xel comprendre nga voilà léegi fii la ñu ñëw copier clé bi mais balaa ñu ñëw copier clé bi ñu wan la fii à gauche fii ngay choisir direct bi fan nga bëgg mu daw fii moom c'est très important mooy direct bi da nga bëgg a daw si sa profil personnel wala bu dee da nga am page Facebook da nga bëgg direct bi daw sa page wala bu dee da nga am groupe da nga bëgg daw direct daw sa groupe fii ngay cliquer su dee ji nga profil personnel nga bàyyi fii bu dee dama bëgg mu daw sama profil personnel Pape Mor Lo bàyyi fii su dee dama ko bëgg dawal Galsen Tube ma cliquer fii dem choisir ñëw ba ci sama page Galsen Tube ma sélectionné ko su ko dee fa lay daw comprendre nga ñu cliquer waat su dee da nga ko bëgg a dawal ci groupe nga cliquer fii tam dina indi say groupe nga choisir groupe bi nga bëgg a dawal direct bi nga coché ko comprendre nga voilà léegi fii ci suuf fii mu defal ñu direct bi da nga ko bëgg a dawal léegi wala da nga ko bëgg a programmer waaw fii ngay cliquer dama ko bëgg a programmer wala dama ko bëgg a dawal léegi voilà fii ci tege fii public bi mooy direct bi ñan nga bëgg ñu gis ko boo cliquer nii indil nañu public ñëpp koy gis wala ami sa ami yi ñu ngi nekk sa ami Facebook kase koy gis wala sa ami sauf mooy boo cliquer fii da nga ne samay ami waaye nag diw ak diw buñ ko gis ñooñu nga bañ ñu gis ko nga sélectionné leen duñ ko gis fii nga sélectionné ci say ami ñi nga xam ne kase bu doon da nga am 10 ami yoo xam ni direct bi ngay def ñoom la concerné nga sélectionné leen ñoom doo nga koy gis voilà profil wu moi uniquement mooy yu may parce que waaye loolu xam naa dinañ ci ñëw benn jour def ci vidéo boppam muy Facebook paramétrage yi nga ko mën def sécuriser ko ba sa Facebook kenn du ko mën pirate comprendre nga loolu am solo la te Facebook comme dañ ci partage ay vidéo YouTube war nañ ci mën a ñëw wane nuñ koy sécuriser parce que nga am sa profil wala sa page di ci partage say vidéo YouTube bu jékki-jékki ñu pirate ko dafa xaw a kii tamit voilà incha allah bu ñu ko fàttewul dina ñëw ñu def ci vidéo fii personnalisé yaay xool maanaam si sa xam nga Facebook amee yi mën nga ko def par liste par groupe nga sélectionné ban groupe nga bëgg ñuy gis live bi loolu tam mën na ne Facebook tam may na la ngay def ay ami proche soo amee benn nit boobu sa ami proche la wala sa parent nga sélectionné ko kii sama parent bi sama ami proche la ñooñu am fu mu leen di ber su dee ñooñu la nga bëgg ñu gis ko nga ñëw fii tam sélectionné si fii benn liste bu ma créé la tuddee ko Papis Lo am ñu ma fa dugal yenn ami yu ma jege yu ma fa dugal su dee ñoom rek laa bëgg ñu gis ko ma coché fii comprendre nga voilà am na ci yoo xam nag ay paramétrage yooyu defal sa bopp sa Facebook la mais daal pour wal la ni direct bi mën ngaa tànn ñi la neex ñoo koy gis voilà léegi ñu def ko privé def ko moi uniquement bi nga xam ne moom lañ fi dugaloon voilà moi uniquement mu nekk privé voilà fii nag tableau de bord bi la boo cliquer fii mu indil la après information yi nga xam ne bu direct bi daw commentaire yi ñi koy seetaan et cetera fii paramétrage stream bi fii réglage stream bi la soo terminé direct bi si le stream est interrompu maanaam su détecté tul logiciel bi ndax mu arrêté soo kosee waaw la par défaut YouTube Facebook ni mu ko def nii baax na voilà fii latence bi la maanaam neexaayu connexion bi nga def automatique mu détecteel boppam neexaayu connexion bi adapté affaire bi ci loolu voilà fii intégré su fekkee da nga bëgg a jël direct bi di daw nga bëgg direct bi am ñu nekk ci benn site internet bu ko fa seetaan mën nga jël code intégration bi dugal ko ci site internet bi ñooñu di ko fa seetaan comprendre nga voilà fii vidéo 360 et cetera comme ni ñu leen waxoon démb ci YouTube comme ni ñu leen waxoon ci vidéo bi passé ci YouTube ñu cliquer fii ji nga clé streaming boo xam ne dafa persistant moom wanoon nañ la ko sànq fi ngay coché ji nga stream secours fi ngay coché ji nga copier beneen lien bi dañ doo ko indiwaatal fii mais moo nekk foofu ci suuf clé stream bi spectateur fii autoriser les spectateurs à revenir en arrière mun nga ko bàyyi nii voilà mooy gars yi di mën a arrière vidéo bi wanoon nañ la ko ci YouTube tam ni nga ko fay defee activer génération automatique des sous-titres et cetera fii tam yëpp yu Facebook ni mu ko def baax na noonu voilà bu ñëw fi interaction ñëw sondage soo bëggee ajouter ay sondage fi ngay ñëw mais yi su bëri nag booy def direct daanaka doo ko soxla voilà peut-être ñi am Facebook yoo xam ni ay business la ñuy am produit yu bees di ko def lancement wala ay entreprise di xool sonde xool bii moo gën a baax version bee di nit ñi tànn pour nit ñi wax leen seen xalaat ci produit yi ñooñu xëy na am na option yu bëri ñu ciy soxla mais bu dee kuy def live youtubeur buy def live moom bëri na option yu fi nekk doo ko soxla lu tax parce que Facebook fi mu nekk nii ñoom seen objectif moo dañoo jiital commerce maanaam ñiy def commerce léegi Facebook dañoo liggéey Facebook noo xam ne ñiy def commerce lay gën a arranger léegi voilà parce que option commerciale boobu lañ jël moo tax yu bëri yuñ ci intégré pour ñiy def commerce di utiliser Facebook di commerce waaw ñooñu daanaka ñooñu lay intéressé waaw
fii questionnaire yi fii graphique mën nga dugal maanaam mais mën nañ ko def ci OBS moo tax du soxla ñu koy def fii voilà fii ngay cliquer choisir benn graphique boo xam ne rafet na comme bii après day feeñ soo ko activer fii continuer dafay continuer après mën nga ñëw fii nga sélectionner palette de couleur waaw day bleu wala day vert wala day weex et cetera léegi boo defee affaire bi di su direct bi di daw nga copier kii dugal ko ci logiciel bi mën na daw suuf mais loolu comme mën nañ ko def ci OBS defal ko suñu bopp niñ ko bëggee nga xam ne duñ nekk préfabriqué moo tax bii duñ ko jël voilà duñ ko jël voilà ñu bàyyi ko noonu comprendre nga léegi ñu fii am na yeneen option yu fi nekk voilà gis nga option custom image full screen fii mën nga fi jaare nga importer li nga xam ne mooy miniature bi voilà nga bàyyi ko xel boo ñëwee fii interactivité ñëw graphique voilà boo cliquer ci kaw custom image full screen léegi nga sélectionné fii image bi nga xam ne moom nga bëgg importer pour mu nekk après comme par exemple ñu wan la ko ñu cliquer fii ñëw par exemple cliquer image bi voilà enregistrer image boobu léegi day dugg moom dañu publier gis nga publier nañ ko gis nga moo nekk nii day nekk léegi suñu miniature suñu vidéo comprendre nga léegi wan nañ la yi nga xam ne mooy option yi nekk fii la ñuy lancer direct bi fii suuf mais feeñul parce que logiciel bi détecté gu ko kon lan la ñuy def dañuy copier li nga xamante ne mooy suñu clé ñu ñëwaat fii configuration du stream bu ñu ñëwee configuration ñu ngi clé ñu ñëw fii copier suñu clé léegi lu ñuy def réduire ko dem fi nga xamante ni moom mooy OBS bu ñu ñëwee OBS lan la ñuy def ñu ñëw cliquer paramètre comme ni ñu defoon rek ñëw stream voilà sélectionner Facebook xam nga bii lañ mujjoon def léegi sélectionner Facebook ñëw coller clé bi fii boo coller clé bi nga ñëw appliquer def OK voilà léegi lan la ñuy def dañuy def fii commencer le stream cliquer commencer le stream mu ne ndax wóor na nga bëgg a commencer ñu def waaw commencer nañ stream bi day commencer daw léegi ñu dem Facebook stream bi dina daw gis nga mais dara du affiché gum lu tax parce que dugaluñu benn élément comprendre nga voilà léegi ñu dem dugal webcam bi pour nga gisal ko sa bopp mais même bu commencé woon di feeñ fii tamit bàyyil xel fii lañ koy lancer comme YouTube la rek YouTube boo lancer ci direct bi ci OBS bi ba lépp normal ni nga ko bëggee ngay soog a ñëw nag ci YouTube nga cliquer direct passer au direct fii tam gis nga lancer un direct waaw bu fekk lancer wuñ ko rek kenn mënu ko gis comprendre nga voilà su ko defee boo amee erreur nga mën ko xam ak yu demee noonu ñu demaat OBS bu ñëwee ci logiciel OBS bi léegi lan la ñuy def dañuy ajouter source voilà ajouter source périphérique ñu ajouter waaw périphérique ajouter Irwin voilà ajouter périphérique waa gis nga Irwin daal di ñëw ci nga ñu ngi filmer suñu même ordinateur bi ñuy filmer écran bi ni la ñuy filmer waat tamit voilà comprendre nga voilà léegi lu ñuy def OK voilà léegi direct bi mi ngi dem signal bi baax na comprendre nga ñu réduire kii voilà gis nga fi mi ngi feeñ léegi ñu ñëw ba fàttali ko gis nga ni muy feeñ fii rek lay feeñe nag voilà ñu xëcc ko def ko plein écran voilà léegi wàññi réduire xam nga lancé nañ direct bi su OBS gis nga mi ngi nii OBS mi ngi dawal signal bi baax na mi ngi feeñ suñu Facebook voilà def na plein écran comprendre nga léegi lan la ñuy def dañuy ñëw fii ñu cliquer voilà lancer un direct ñu confirmer ko fii voilà gis nga direct bi commencé na daw voilà gis nga direct bi commencé na daw gis nga logo direct bi ñëw na nii la ñuy defee direct ci Facebook voilà nii lañ defee direct Facebook léegi nag gis nga métrique yi nga commencé na génn voilà léegi nag selon ji nga mi ngi defal débit vidéo bi débit image bi ak débit audio bi comprendre nga voilà léegi nit ñi bu ñuy seetaan interaction yi yëpp fii lay génn à temps réel lay génn commentaires yi et cetera yëpp da nga koy gis fii temps réel voilà comprendre nga voilà temps réel lay nekk léegi ngay sa Facebook mi ngi daw direct ngay def li nga bëgg a def nit ñi di suivre soo demee ba nga xamante ni li nga doon def si direct bi jeex na ba nga tàggoo bul dem OBS coupé de fii ngay ñëw nga def arrêter la vidéo en direct nga cliquer soo cliquer mu demande ndax wóor na da nga bëgg a dagg direct bi nga ne waaw terminé voilà dagg nga direct bi terminé voilà léegi indil na la option rapide yi
vidéo bi su fekkee da nga ko bëgg a supprimer voilà mu ngi nii supprimer la vidéo et revenir au fil d'actualité. Créer un clip à partir de votre vidéo, couper votre vidéo, voir la publication. maanaam su fekkee da nga bëgg gis vidéo publication bi nga cliquer fii su dee da nga ko bëgg am loo ci bëgg a dagg loo ci bëgg a dindi nga cliquer fii su dee da nga bëgg a créer benn pas extrait ci direct bi nga def nga cliquer fii su dee da nga ko bëgg a supprimer nga cliquer fii voilà comprendre mën nañ def voir la publication. Voilà lancer un direct ñu confirmer ko fii. waaw yaa ngi dégg noonu nekk na vidéo nekk si li nga xamante moom mooy Facebook bi. léegi ñu soog a dem OBS ñëw OBS ñu réduire Facebook bi bu ñu ñëwee OBS léegi ñu def fii tamit arrêter le stream voilà arrêter nañ stream léegi tëj suñu OBS voilà li nga vidéo baa ngi nii moo ngi si li nga xam ne moom mooy suñu Facebook. léegi nag vidéo bi nañ koy supprimer parce que test la woon di cliquer fii 3 points yi ñëw fii ci suuf supprimer la vidéo supprimer voilà confirmer suppression bi. voilà vidéo bi supprimé wu na ñu ñëwaat suñu accueil lii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy defee direct bi Facebook. léegi nag dina ñëw vidéo bii di ñëw won la en même temps nan ngay defee benn direct bi di daw ci sa chaîne YouTube di daw en même temps ci sa Facebook moo xam sa profil wala sa page incha allah rabbi kon fii lañ koy yemale di la jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf.